Maître El Hadji Diouf di xaalis bi mi gañe nii moo ko gënal suñu bakkan yi moo ko gënal lépp moo tax mi ngi wax lu nekk pour rek ndaw ñi moom buñ génn fu mu defee conférence de presse loolu lay wax mais Maître El Hadji Diouf xale yi ñoo la gën a mature foofu ku dem ba maanaam ñu sàmm alali réewam ku dem ba maanaam ñu sàmm liberté bi nekk ci réew mi loolu tax koy xeex kooku ku mature la kooku jëru nga koy digal dara xam na li mu war a def de billaahi xale yi xam na li ñu war a def Ousmane Sonko de bu doomam nekkee ci biir tamit moom mi ngi ci bitti moom mi baayam yow mi nga xam ne nag sa doom ñëwoo ci xeex bi sa doom ñëwoo parce que da ngeen di dunde Sénégal du ngeen xeex injustice bi fi nekk mukk parce que Sénégal ngeen di dunde suñ ñaq yi ngeen di dunde moo tax seen biir yi rëy noonu yi mais du ngeen am ndam wallahi def ngeen lu nekk lu ngeen def répétition la loo fi wax répétition la wax nga ko ba pare te teewul xale yi am taxawaay bi ñu am suñ biir réew mi moo toll foo xam ne nit day forcer nit naan ko dangay bokk doo bokk ak doo bokk kooku sénégalais yi la ñun buñ bëggee nit lan moo war a tax duñ ko fal lan moo war a tax ñun buñ bëggee nit falu duñ ko fal lan moo war a tax ñu ñuy tànnal kan mooy falu ak kan moo dul falu ñun liñ bëgg mënuñu ko am luy loolu su fekkee ne yow ki nga bëgg a fal mënoo koo fal kooku yow jaam nga ci réew mi tekkiwoo fi dara